donte ziyaare bi ñun ñëpp ko moom waaye moom damaa xamul nu ma koy def moo tax ma ñëwal ko tey ndax wax dëgg yàlla maam góor nit la koo xam ne ku baax la ku woyof la waaye tamit ku bëgg maamam ndax su ngeen xoolee teraanga yi mu def fii yëpp ngeen xam ne tey bés bi jaral na ko loo xam ne tey mu jaay alalam yëpp def ko ci bés bi moo tax dañ koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla tey mënoon naa wax ne ziyaare bi ñëpp ko moom def ni ñëpp di def waaye moo wax dëgg yàlla ziyaare bi da koo teel boppam def ko yëfi boppam moo tax su ñëwee mboolem lu mu am da koy jël def ko ci ay teraanga woo ay xaritam woo ay am di jàmmam woo ay soppeem ñu ñëw ànd ak moom bég ànd ak moom xewli ci xewli yi ànd ak moom ci teraanga yi ndax li muy def nii sunna la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xaddis ne nga jël benn tip def ko ci gémmiñu jullit wala gémmiñu doomu aadama sax même su dul jullit moo gën nga tabax junnee jàkk ci beneen riwaaya mu ne nga jël benn tip def ko ci gémmiñu doomu aadama moo gën ngay julli junneey raaka kon nga gis ne kon lii nii yim def nii yëpp parce que yaakaar naa ne sunna la waaye ay tiyaaba yoo xam ne moom mu ngi koy fàggul boppam ci bésu maamam bii di maam Khalifa di ko sant nag di ko gërëm di ko ñaanal yàlla yokku ko waaye suñ ko ñaanalut sax moom ñaanal na boppam ndax bés bi dafa nekk bés boo xam ne ziyaara la te ziyaara mooy ziyaadatu ñu ko arab yi di waxee mooy def soo ñëwee rek yow ñëw bi nga ñëw rek mooy am nga ci ndollal ndax borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ci alquran ne la in sakartum la azidannakum waaye nag wala in kafartum inna azabi la sadid su ngeen cantee rek moo dolli leen te ziyaara ci xeetu cant yi la bokk te borom bi subhaanahu wa taala bëgg na jaam bi di ko sant ci xéewal yi mu ko defal ngir mu koy dolli te maam góor lii nekkul lu bees ci moom ndax yàgg na koo def ay ati at waaye alhamdulilah chaque at rek mu man ko te man lu mënutoon daaw kon dañ koy ñaanal borom bi gën koo taxaw gën koo jàppale gën koo defal tawféex ba mboolem loo xam ne mu ngi koy yéene ci bés bi saa yu jotee yàlla yombalal ko jox ko ba mboolem teraanga joo xam ne mu ngi ko fiy def ngir bés bi ngir ay xaritam ngir ay soppeem yàlla di ko yombalal ci zahir ak ci baatin ci barke maamam Khalifa ci barke suñu maam Alaaji Abdoulahi Niass Al Kabir waaye ci barke Yonent bi ci barke Cheikh na Tidiane Chérif xam naa ne kaddu yi du gudd ndax dañoo am mbégte lool moom li ma la wax léegi rek damaa xamul ni ma koy def moo tax ma bàyyi lépp ñëw fekkele ko si bésam waaye ci suñ bés ndax maam góor mooy man maay moom kon yàlla na yàlla defal ko tawfiq yàlla defal ko jàmm ci mboolem lu muy yëngatu ak mboolem lu mu nekk wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. أعوذ بالله السميع العليم من الشر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين كفى في الشكر النمي في الماد والآت الحمد لله في الشر وإعلاني بفضله قد حلنا وارتجاني والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الأولين والآخرين وعلى آل بيته الطاهرين أجمعين السلام عليكم mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen tatagal di leen dokkeel ci bés bu màgg bi nga xam ne macha allah ñu ngi ko wootee tuddee ko ab ziyaara ku ne ni ziyaara nag ni ziyaada ndax boo ziyaara li nga ci mën a amee bokk na ci ak ndollentel te ndollentel nag bëri na ay pàcc yoo xam ne jaam bi mën na ciy jëriñu ndax kat bu dee ci tarixa bi ñu tënku nga xam ne mooy tarixa Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Chérif il Fatimi al Hassani wax nañ ne ki nga xam ne mooy sa sëriñ war nga di ko ziyaara bés bu jot boo ko mënul semaine bu jot boo ko mënul weer bu jot boo ko mënul it at mu jot kon ziyaara bi fursa la ci taalibe yi ñu mën a dellusiwaat nammaat seen xol yi gën a defarwaat ndax mooy dollenteel bi doy na rek nga jàkkaarloog sa sëriñ alhamdulilah mu dolli la ay kàddu dolli la ay soññe ba nga xam ne boo delloo ci la nga ca fa nga demee danañ xam ne yow am nga loo indaale ala kulli haal ñu ngi ci sant yàlla bu baax ñaan yàlla may ñu fekkee at yu bari di sant it bu baax nag ki nga xam ne tey moom moo ñu indi fii tey di sëriñ Mame Gor Niass moom nag damay wax ne ay mbiram moom deesu ko lam-laame ala kulli haal ndax moom xidmaal na boppam ci lépp kon ñu ngi koy sant di ko nuyu di ko ñaanal yàlla at mu jot num ko mënee ren rek lu ko raw na ko mënee daaw bi jaay seydil wujud alayhi salaam te it di wax jaami yàlla yi nga xam ne ñoo nekk ci biir xadara yi loolu ci mel ni lew nañu seen nañu xam ne yor alal lu mënti toll rek boo ko bokk rek jaami perte nga amul njëriñ ndax lu mel nii nga def ko ngir jaami yàlla yi ñëw ci ziar bi ñëw ngir mën cee gis seen bopp loolu kenn amul fayam
kenn amul fayam kon ñu ngi koy ñaanal yàlla yal na yàlla gën ko dëgëral li mu mën ren déwénee na mën lu ko ëpp yàlla xam na li ne ci xol yi nag ko yàlla defal te di lancer un appel nag nañu xam ne bés yu dîner royal déjeuner royal bés yu mel nii ñoo ko tax a jóg bés yu mel nii ñoo ko tax a jóg ndax lu mel ni ziar ak Mame Khalifa Niass nga def sa déréchage def say table royale ngir gan yi ñëw toog confortablement xéewlu ñaanal la dem loolu payam kenn xamu nu mu toll te yi ci bés yi nag la war a am ndax dañ koy gis ci yeneen bés yi te duñ ci amee yàlla duñ ci amee yonent sallallahu alayhi wa sallam kon bés yi nag nga xam ne mën nga ci amee yàlla am ci yonent bi am ci Cheikhu Tidiane ala kulli haalin kon yii moo mat a bàyyi xel kon ñu ngi sant bu baax di jégaluwaat ci kàddu yi loolu lañ doon sànni rek di sant bu baax mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum maa ngi ziar ñëpp di nuyu ñëpp di sant bu baax di leen nuyu di leen wax ni ñu ngi kontaan nañ trop ñu ngi si ziaru Léona Niassène bu Maam Góor Niass bu Alaaji Ibrahima waaw sant nañ bu baax berna yi bëri na macha allah ñëpp kontaan nañu di ko sant bu baax di sant Maam Góor di sant sama jëkkër waaw man dama fay sëy si Maam Góor nekk sama xarit moo fi ñëwee ba léegi wax dëgg yàlla mu def ma comme soxnaam waaye sant nañ ko bu baax di ko ñaanal yàlla bu baax mu koy def ay ati at ñëpp di ko fekkee muy gën di ngande muy def ay bâche yu baax incha allah di gërëm tamit soxnaam Amina Niass di ko gërëm bu baax taxawaay bi rafet na nit ñi kontaan nañu macha allah kontaan nañ bu baax a baax di gërëm sama jëkkër tamit Elimane Ndiaye di ko gërëm bu baax di gërëm waa Kaolack yëpp di gërëm ñëpp waaw kër gi ñëpp di leen gërëm. maaleykum wa rahmatullah maa ngi tudd Elimane Ndiaye di taalibe Mame Góor Niass di doomu Alaaji Ibrahima bu Mame Khalifa Niass si ziar bi Léona Niassène bi ñun ay taalibe Alaaji Ibrahima lañ mais soo gisee ñu ñëw si chaque année ñu ñëw di def yi di si jàppale Mame Góor suñ sëriñ du ma ne sama sëriñ la sama xarit la sama lépp la mais lépp si waajuram la ndax si waajurum Alaaji Ibrahima moo tax lépp li ñuy def nii si lu baax di bëgg a baax si Alaaji Ibrahima la nekk moo tax ndax dañoo ñëw fekk ko si ndax moom si boppam moo ñu dem tàggat pour affaire baas beeg affaire jox nit ñi ñu lekk ak bernda leen si moom lañ ko gisee te Mame Góor tamit wax dëgg yàlla lépp moom événement am lépp mooy lan mooy ziyaare Léona Niassène soo waxee danaan la man sama fête mooy ziyaare Léona Niassène te tamit loolu lu baax la moo tax mu koy def fekkoon tamit loo xamante ne maanaam du loo xamante yokkute la kon du ko def ndax tey soo xoolee tey macha allah li ñu ko dem def si bii kër ba ñu génne ko si mbedd kon tey jii lu baax la moo tax di koy ñaanal yàlla guddal fanam yàlla lafal ko cat ba fi mu bëgg a yegg ak ñun ñi fi mu bëgg a yegg suñ borom yeggale ko fa wax nag dama ko xaw a tële mais lu baax daal lu baax la daal ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax di sant Mame Góor ak ay xaritam ay soxnaam di ñuy jégalu nag bu baax a baax di wan ne chaque at rek bëgg nañ def lu gën a rëy lii Mame Góor war na chaque année rek mbëbëtam mooy mu gën a kawe di daal la bëgg te yàlla na ko yàlla suñ borom defal si barke baayam Alaaji Ibrahima ñu ngi leen di ziar bu baax macha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi tàmbalee dindi si bisimilah rahmaani rahim ziar bi nag ñun ñëpp ñoo ko bokk alhamdulilah rabbil alamin ñun ñëpp ñoo ko bokk alhamdulilah rabbil alamin waaw ziar bi ñu ngi ñëw ziare si ñëpp waaw ziare si suñu sëriñ suñu wasila suñu lépp Mame Khalifa Niass ñun moom rek lañ am ñun moom kese lañ am Mame Khalifa rek lañ am waaw. Mame Góor mii nag nekk suñu xarit suñu sëriñ suñu njaatige suñu lépp boo xamante ne waaw xoolee wuñu bëti sëriñ xoolee wuñu benn bët boo xamante ne bu kii la wax dëgg yàlla Amadou Mor Ndiaye ñun ñëpp ñoo ngi nekk di ay taalibeem yoo xamante ne waaw wax dëgg yàlla mu ngi dimbale bu baax a baax dañuy jàppale bu baax a baax Amadou nag nee na naa ko gërëmal Mame Góor bu baax Amadou Ba mu ne moom naa ko gërëmal Mame Góor bu baax ndax waaw bi mu ko xamee ba tey wax dëgg yàlla macha allah
waaw ziar bi nag benn kii yëpp léegi ba bés maam Khalifa moom moo toll noonu waaw man si maam Khalifa moom xaaral lépp rek xaaral lépp waaw yi ngay gis sax moo ëpp yoo dul gis jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokku julli di mbokku taalibe yi ginnaaw bañ sant yàlla julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant suñu sëriñ maam Khalifa Niass radiyallahu anhu maa ngi tudd maam Góor Niass di doom ci Alaaji Ibrahima Niass ak Ndeye Sa Konté di nekk doomu Niassène Pire bokk nekk ci bopp organisation bu Léona Niassène waaw Niassène yàlla def ñu ziyaara yàlla def moo ñu bëggal ko suñu bopp ziyaara ñu bëggal ko suñu bopp lool ndax dañoo fekkoon suñu baay yi bëgg ko moo tax ñu bëgg ko dañoo fekkoon suñu baay yi di def seen alal moo tax ñu si def suñu alal dañoo fekkoon suñu baay yi fonk ko moo tax ñu fonk ko lépp luñ am ak luñ mën ak luñ mënul ziyaara moo ñu ko gënal bu ziyaara jotee incha allahu rabbi bu neexee yàlla yonent ba Cheikh Tidiane doo xàmmee ndax ñun am neen wala amul doo xàmmee ndax mën neen wala mënul lépp luñ am da nga ko ciy def ba ñu commencé di ziyaare benn gàtt lañ daan commencé ba ren riñ ci lay si gàtt mënu ma laa wax nu mu toll ëpp na fanweeru gàtt liñ siy génn si fiir yeeg bagage yooyu mënu ma laa wax lim bi mënu ma laa wax montant bi nu mu toll wax dëgg yàlla yonent bi ziyaare lépp luñ am moo ñu ko gën a ndax suñu maam jaral nañu suñu maam Khalifa Niass radiyallahu anhu jaral nañu àddina lu si biiram mooy suñu sëriñ mooy suñu xalifa mooy suñu baay mooy suñu lépp wax ndax moo ñuy jokkaloo ak suñu sëriñ ba Cheikh Tidiane ndax ñun Cheikh Tidiane mooy suñu sëriñ mooy suñu lépp waaw wax dëgg yàlla yonent bi li tamit ñi si ama si ànd ak samay xarit yoo xam ne ni samay niti bopp leen ku si mel ni Ilimane Ndiaye samay niti bopp la ku si mel ni Pa Diko samay niti bopp la pa moom nit ñi sax dañ naan maam góor mooy pa maam góor lépp lu ma ko wax mënu ma acca ku si mel ni As Ndiaye ñeen Amel Mbaye ñoom ñëpp ñeen Serif Badiane wax dëgg yàlla yonent bi bañuñ si daara maa ngi gërëm sama benn xarit bu ñuy wax am Diko am Amadou Ba sama xarit bu baax a baax waaw lépp lu fi nox fii moo ko fi indi boole ak enveloppe boo xam ne nii mënu ma laa wax nu mu toll wax dëgg yàlla am maa ngi koy ñaanal bu baax di koy gërëm di ko sant di ko gërëm di ko ñaanal fu ma toll wax dëgg yàlla yonent bi nit ku baax la moo ngi si biir jotaay bi sax te boo ko gisee doo ko xàmmee ndox mu fi ñëw yëpp moo ko fi indi boole ak enveloppe bu mag di sant Elimane Ndiaye bu baax ak jabaram Bintu Ñang ak sama xarit bi ñuy wax Salimata wallahi ku lim juum ñëpp maa leen ngi sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla Ahmed Mohamed Camara ñu nga gën kaa xam si Ahmed Naar ñoom ñëpp wax dëgg yàlla ziyaara bi daal ñëpp a si jàpp daal jàpp neen si def neen ba mu baax di sant sama soxna Amina moom it wax dëgg yàlla moom it def na si alalam def na si lu mu mën ak lu mu mënut ba ñu jàppee ziyaara ba léegi moom it amul jot lu nekk dana koy uti wax dëgg yàlla yonent bi sant naa gërëm naa di gërëm samay xarit samay mbokk ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu